أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi mbokk taalibe yi ginnaaw di sant yàlla di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di ci jiital sëñ Gallas Mbacké ñi nekk ci suñu wet muy ndaw waaye loolu tegu ci digal mu nekk lu am solo loo xam ne lu ma xam maa koy ji ci suba mu mel ne jëriñu Tuuba ñëw fi rek ci ay neen déedéet waaye ci ndigal la ñëwee xam ngeen ne saxaaba yi radiyallahu anhum dañuy ne suñu borom ñun kat dañoo bëggoon dem àjjana daf ne waxtaan la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad ne leen pour nga dem àjjana da ngay joxe ba moo joxe sa bopp ak sa alal soo joxe sa bopp ak sa alal ñu waruloo di dem àjjana ñoom ñu daal di tukk ñëppalu joxe seen bopp joxe seen alal joxe seen ñax yow boobu lañ jaayante ba alhamdulilahi rabbil alamin ban bàyyi ko fi ba tey ñoom ñu ngi ñibbi àjjana seen tubaab bi bu ñëwee yoon woowu rek la continué waat mu yoonu islam sotul leneen du bees déedéet tasiiru ma sabata lil mustafaay taxana yamini al asad wa kilifa daa wax ne fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon man maa ñëw jàmbaas ko yeggale waaye su fekkee daal laa leeral la ko nee na bi ñu ñëwee fekk moom Xaadimu Rasuul islam ni mu ko fekkee woon fekkoon ne yére la kon yére bu tilim la woon Cheikh Amadou Bamba jël ko fóotal ko boppam ci doole ba mu set mu gomee ko paase ko mu leer nañ ñu ko bëgg ñu dem yoon waa nii kon loolu laa bëgg a leeral ñu xam ne kon sunu waay ji li ko tax nga jóg mooy def jëlal si islam fa mu nekkoon ndax kenn ku nekk ne bi muy ñëw fekkoon na caaxaan yu bëri lool caaxaan yu bëri woon na lool foo yu bëri woon na lool dëgg yi bëri woon na lool naam li ci bëri lépp bëri ñu fàtte yàlla islam di yuuxu di jooy amul kenn ku ko mën a xeet te booba ay tari xaar bi ay kilifa bi ñu waaye kenn rek mu mën a xeet islam ni suñu waay bi xaar bi war a suñu radiyallahu anhu kon bu ñëwee yoon boobu la jël wéyal ko ba tey jii ñu agsi fii kon bu ko seexul baax nga tey islam ah da doy wax ndax boobu kenn ñemewut a noot kenn ñemewut dégg leen yëkkati leen sëñ Tuubaa mooy ñu yëkkati islam mais loolu leen julli leen comme ni ko Omar ibn Khattab di woon rek ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa itam loolu la àndee islam ba maam Cheikh Alfal ñëw daal di jébbalu doon garanti doon Omar ibn Khattab ànd ak sëñ Tuubaa doon bàyyi fa ba lépp la mooy dafay waroon ñëpp doon wax rek ni ana islam lan moo ko dimbali tey islam lan moo koy dimbali tey Sëñ Tuubaa islam lan moo ko góoreel Sëñ Tuubaa tey nag neex na kenn ku ne mën ngaa toog tënk loxo rek yëgoo dara lu métti bu la neexee ngay ji bu la neexee nga wax leen waaye Sëñ Tuubaa lépp moo ko liggéey Sëñ Tuubaa lépp moo ko indi fii tey ba jaam yëpp loolu lay jëriñ waaye nag dama waxoon sax si suba rek dafa waxoon ne
keroog ba mu tukkee bay ñibbisi ba mu tukkee bay ñibbisi bu saxaar gi yuuxoo murid gi yuuxu bu saxaar gi yuuxoo murid gi yuuxu moom ak ñetti yoon Sëñ Tuubaa yaa koy bëgg mu dégg kenn ku ne xam ne ba muy tukki yëngu leen dara topp donc wala dara topp yàlla rek la yaakaar ak rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ak alquran kay rek xanaa maa la ko gàddu wàllu daal ak waa Badar képp leen topp seetaan bu ko yàqal ci dara waaye loolu la jëlee dem liggéeyal borom ba tey am li mu am ba àgg si mu àgg tey kenn ku ñu ci bisi ba muy ñaan yàlla na fi ñaxa lu joxe ilaa xaw mi sama dëkk naa wala def fi naa yow mooy jàmm ak fi nii raara yàlla sama ñibbi gi def ko muy taxe waxum samay nit dañ ko moom mu génne sa bopp ci moom yaa génne sa bopp moom ñëpp la bëgg moom ñëpp ku naan ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek ci njabootam nga bokk ku ci génn yaa ci génne sa bopp def na ko delloo ma sama dellu gii nag la doon texe ci xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu génn dem sawar waaye nag daa dem ba ca biir mu ne koo xam ne sa xol mun naa jublu wala loolu li ma sama borom defar nee na kooku laa xam ne ni ma koy def dara mu ko teel sawar waaye man li ma gënoon Sëñ Tuubaa mooy képp koo xam ne képp na nga ci sa xol rek baa nga liggéeyal ma baa ngi sa yàq defal ma rek ma garanti yu balaa Tuubaa lay wax ci murid saa nekk lahum bi hikmatin aw bi hubbin aw hadiyya kon yoon boobu la saxaaba yi àndoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Sëñ Tuubaa ñu mottali keroog ba mu ñibbisee ministère bu rëy boobu ñu bi nga xam ne ñëpp tey ci la ñuy dund ñëpp ci la ñuy dund bu mu demul woon tey jii mu si baax kon tubaab bi ñun ñëpp lay jàpp rek def ñu ay jaam du ñu am pexe mukk du ñu doon góor mukk ay jaam la ñu doon comme la amoon démb waaye suñu yaakaar saa ñu mën loolu dimbali ba ñu am lii rek ba mu ñëwee maam Thierno Ndiaye dama daal di seen kàlla nga ji ma xamal ko xaw baal seen moo njëkk daal ci tànkam ji rek bay seen xat mu ne ko Thierno mu ne ko bàcc mu ne du ko yàq muy jooy di jooy di sëqat xam ngeen ne maam Thierno bu mu Sëñ Tuubaa la ba nekkoon magu ngay jox waaye ba muy dem noonu la yëkkati woon liggéey bi dégg ko ba mu ñëwee fekk ne liggéey bi dara si mu ne ko lu sikki ñëw mu ne ko wàccee dara mu ne ko fa ma demoon daal ma teg ne ko fa ma demoon daal ma teg ko ba ñëpp yoon ne ko jëlee naa ko loo xam ne Rasulullah jëlee ko jërëjëf waaye war na waxtaane ne wàcc na waxtaane ne sëriñ boobu tey moo indi lii tey léegi nag mu nekk bis boo xam ne yàlla dafa ko defal muy feet boo xam ne waxuma ni dina muy nee na man Sëñ Tuubaa sama dund feet la maa ngi koy yaakaar fii maa jëm misaal bi nag mooy bu nit lu ñu xew la rek ci li muy def benn léegi day bari xéwal yi day bari jàng alquran la fay am jàng xasida moo fay am tudd yàlla moo fay am sant ala nabi moo fay am jàmm rek a fay am mooy waxoon ni ñu leen dinaa wax sama dund feet la fii maa ngi ma yaakaar fii jëm Sëñ Tuubaa yàlla fay ko bis bii nag donc damaa bëgg nga santale ma yàlla santale ma sant sa borom bi Sëñ Tuubaa nag gaa yi leen santale ma yàlla gaa yi leen ci duli ma ndax yàlla ne maa ko sant kon loolu ci sant yàlla kon ñoo leen jàppale maanaam li leen gaax mooy su ko nii safar yi ñuy def waaye dafa xaw a yéeme lool daal suñu ëpp lool daal wala mel ni bu Sëñ Tuubaa bi bu seetlu rek Sëñ Tuubaa gis ko lu baaxoon Sëñ Tuubaa waxu ci leen doon teelu ko Sëñ Tuubaa waaye daf ne kaay leen sant la yàlla ma cee lool lu ma mën sant yàlla jëjëf li ma sama bon defar loolu naa ci lool ci sant yàlla mu ne ci alquran léegi sakkat bu wàcc na yàlla moo ne sëñ ma sant ma doon lii Sëñ Tuubaa ne kon ñëw leen sant la yàlla ndax tey ko ci ma sama bon defar ak li ma ci la mu bokk ak yéen tey ak na talaata moo tax mu ne képp koo xamante ne liggéey nga la Sëñ Tuubaa na la wóor ne garanti naa la ak na talaata loolu ci doon ci doon ku ma liggéey baa nga yaakaar baa nga yegg sa alal nag gis nga bu jëm jëm Sëñ Tuubaa nee na da nga xam ne garanti naa la ak na talaata loolu
mu mel ne kon bu sëb bii di ñëw di màggal bu ci kenn bañ leen di seen murid léegi dem nañ ba kenn ci seen tubaab xaaral tuuti yàlla dañ daan bàyyi màggal tubaab jot bu suñuy oto ñu dugg suñuy oto dem ndànk dem màggal waaye loolu léegi jamono ko weesu la léegi seen ko léegi ay tabax ci mbéy ñu yëkkati seen àll di def ñu yëkkati ay millions di def yow duñ ko yëg ndax suñ tubaab yi ku ma gën sant nga santale ma yaay gën fuuf ki nga xam ne donc maa dafa leen wax ak ñu ñoo sant sant bii nee na bu bis bi dellu see wala ak bu dellu see suñ tubaab nee na da nga am ak yokkute ci sa bopp uute ki nga xam ne dafa ñëpp la dañ naan santale sa bopp kon li ngeen di def daa ko wax lan mooy njëriñ ji ngeen xam ne di ngeen ci am yàlla di ngeen ci am yàlla ndax man xam ne saa yàlla tolli na si yàlla nañ ko def lu baax moom lañ ko defal kon na ngeen ko def lu sell bu te leen ni ku ko def bu te leen ni gisal du ndax gisal lu mu dugg mu yàq bu ñu paree lu mu dugg mu yàq bëgg sa bëgg wane ci leen lu dugg rek ci mbooloo mu yàq suñu tubaab di leen mbooloo suñu tubaab lu sell rek la bëgg mu mel ne démb ba tey wala ñetti fan yëpp yéen ngi jógu gannaaw soxla yi góor yàlla yi ñëpp rek góor yi ñëpp si garab yi jaral na leen di bàyyi seen yitte ñëpp ñëw teeru ko teeral ko dalal ko yëkkati seen àll def ci bis bi ngir jëmoon ji kat yaakaar naa bu ko si garab bi kenn du faat kon seen garab bu koy ñaanal yàlla bu gën fa wéral teew bu yàgg fay ñëw yàgg ñëw fekk fii kenn doy ma yàlla loolu feer lépp lu ci waay def maa ngi ñaan ci yàlla maa ngi ciy fàmm ci lay tëjee lépp lu ci waay def rek balaa wér di yàlla doon nit ñi bu yàgg